tok nañu bo tedd jot gisuma ko mu daan dem ci daba mi restaurant ma dem ci daba fekk mu tej ma après ma ñew fu ga daba ñu ubbi wu waxu jëkëram mo buguntu kër yi ma ne ko na daba mu ñu ñoy ci biir ñu and ba ci buntu bu fu daba ni ma ko kala ma ne ko pa al ndey fatu de terci wu mu ne ma ah bako yaayam wolo la gennul bi ko yaayam di wolo nak boba tan ay minuit moy mu tobb bi ne rek quelque ñew ma dem ci soko wax ndax mu ñu ñew ma ñew ko yaam yaayam ne ma ndey fatu gon jamu dalu nonu xalé yi dal di jog di wëri ma jog di wëri xalé yi wëri nonu ba sonu ñew man damay wër ba bini salatu mangi wër gisunu ko bi ma ñewé julli ba paré nak xam nga ci ku jaax la ma jog di doxon ñew ni na dem bitik am bu bëjël ma ñew ba jog bitik bi tass ak ben boy xalé bu goor nénañ sax ma son la mu daal di ne ma yow yaay fay koy kaddu ma ne ko waaw fofu ma ne ko waaw yow lan la looy laaj kaddu mi fi nekkul ay at sew fi di ñu téré tax dafa ne kaddu dara ko jox ma ne ko waaw gaawé ma lan la mu ne ma kaddu amu rafi tudd ndey fatou ma ne ko akay moom lay wër dig ba léegi mu ne ma ma nga fële ci dig ba tëdd dafa andul ak saboom ma ne ko booy da nga naan rey nanu ko ku fa naan siwul ñu di la wër nga ne ma ma nga ca dig ba ci benn bâtiment rey nanu ko mu ne ma non dafa andul ak saboom rek ma ne ko booy man duma xale bu muy naan te toll naa fa waa xam ne dee rebalu ko moom dégg nga waxu bon du nu ko rey dégg ma daal di dem ba ma ñëwee fekk naa ñaari jéeg taxaw nii di jooy xanaa nu ko xam ñoo ngi ki muur moom muuri ko dama ko jub rek xool tànk yi rek kile bi kii bi ñuy def ci tànk veille émail bi ma gis émail bi rek ni leen day faatu dégg nga kii tëdd ndey faatu jalu sax ma di ko muy ndaw si ne ma muuri ko ba xam di sa est ce que jaawale ba ma ne ko borom émail bi ndey faatu daal di koy muuri tiim ko xool ko ubaar muuraat dégg nga ñu daal la affaire bi dégg wala ñu fëkk koy dugal ci oto yóbbu foofu xeex naa faa ñoom nag ba tey foofu yëpp bërt ne ko ñoom ñu ëpp ko doole du nu koo naj nag bés ko ci suuf ba lii ba mu xëj lii lépp yoon suuf looloo ko rey mais jamonu ko rendi wu nu ko du nu koon naj ci suuf xoj man mu ko parce que xale la bu ngaa xam ne ba mu juddoog léegi ba xàmmee manal de moo boppam dara fu yaayam jëm fajar yeeku bala muy ñëw mit bu ñëwee indi ndugu mi taal añ moo taal añ bu nu ànde ba naan ata yaayam ni ko taalal reer maa ko daal yenn yi sax teel reen heure bi teel na yow 4 heures la demee da nga naan ko taalal reer mu teg ata yi naan ko taalal reer mu ni man sama reer lay teel day faatu ku déggal yaayam xale bu laabir bu baax la waa koñ bi seede na maa ngi Ahmed Yalla Palace man mii taxaw kii taxaw moo yor sama liggéey ñaata at ay ñaata at wa 22 ans am na ko am na 22 ans am na ko ci reen waaw gis nañu tool benn amul benn sécurité dañu tool ni man waxuma waxu sécurité waxuma waxu poste police waxuma waxu sécurité waxuma waxu poste police nanu wax si xale bi ki ko rey te man damay wax sama baat si kaw xale bi xam naa ko bu baax a baax a baax parce que fi mu daan fréquenté man dama fay toog guddi gu ne ñëw di jënd si foofu reer xale bi du wax maa gën a lakkale si pigine mais mënuma ko wax loo mënuma ko wax loo xale bi ki ko rey man gëwma ni mi ngi dëkk sunu gox parce que yorwoon na yorwaay goo nga xamante ni ak mënu wax ak nit man gëwma ni ki ko rey mi ngi dëkk pigine te bu fekkee pigine la dëkk buñ ko gisee jaru ñu koy yóbbu police nan ko teg fii wallahi azim barke seydina alimam bay boo nga xam ne sama benn tànk mi ngi kasu su ma nooyee diw la man dama koy rey kooku man dama koy wax nit sécurité bi nag man waxuma ko kenn ñi metul jaar foofu ñi fay dem ñëpp lu bon rek lañ fay def ñay dem ci digg yëpp lu bon lañ fay def kon ñu ngi ñaan le maire de Saint Louis Cheikh Bamba Dieye mu defal ñu mu defal ñu éclairage ci digg bi te lii am nii tey jii ñu ngi ñaan yàlla yàlla na ko yàlla nit yàlla na ko yàlla feeñal kii ñu rey tey jii kenn la woon ci yaayam kenn la woon ci yaayam demul fenn dikkul amul far amul àndandoo yaayam lay àndal bu xëyee liggéey bu ñëwee togg na añ ci biir kër gi fee mu génn fa la daan dem te xaritam jeex na tàkk xëy na fii la yàlla jaaral deewam yàlla na ko yàlla yërëm te jégal ko. man lu jub laay jaay su ma xëyee moo may lal benn yoon la ma saam portable sama doom may ko mu yàqu ba nii mu génne àddina amul portable
su xeye lalal ma ba pare lalal yaayam tok di waxte yaayam ba ay midi ñu jël dug ñew ta musul genn musul taxaw